gouvernement ban jaaxle day ku fa toog jamono ji président Macky Sall ngay wéttali tribune yéene kaay daal di may xamal ne président Macky Sall day falu premier ministre la bëgg saa si tembe loolee dafa mel ni nag bokk na li ko gën a tëj ci réewum Sénégal yéene kaay bi dee média bi xamal ma ne fi mu toll nii kay Macky Sall day hésité ci kan la war a fal premier ministre ndax nag ay plangam dafa soppeeku gannaaw élection locale yi ak ñàkk gi nga xam ni bari na ci gox yoo xam ne yu am solo la tey nguur gi da koo ñàkk fii ci réewum Sénégal le quotidien xamal ma ne tey nag laa lay xamal lan moo tax nag premier ministre bi deesu ko mën a gum fal ci réewum Sénégal dafa bëri ay ponk de yéene kaay bi ne ma bankal sa baaraam président Macky Sall li ko tënk ci paluk premier ministre bi bokk na ci nag ñun doon xaar mu fal leen muy Amadou Ba ak Amadou Xot ñoom ñaar ñëpp dañoo ñàkk ñuy xaar mu fal Aminata Ñaan it koo xam ne laalewul daanaka ak langu politique gi waaye nag ndax bu falee ab technocrate mën naa am la Mahammed Boun Abdallah Dionne amoon 2017 bu falee premier ministre mu laaj ab soppite gouvernement te soppite gouvernement dana rëppatal ñoo xam ne ñu nekkoon ci feggam lanta ñàkk ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Xot Abdou Karim Fofana Arona Coumba Ndoffène Diouf wala sax Zahra Iyane Thiam te ñoo ñee bu leen génnee ci gouvernement gi ndax dana baax ci moom le quotidien xamal ma ne foofee ca Thiès it Yankhoba Diattara ab jege ñaale Idrissa Seck bu nu soppee dafa ñàkk Thiès war na mën a ñàkk waaye bu ko soppee ndax mburoog soo mi ba tey dana far te bu ko fa bàyyee it mbaa la mu amoon Thiès ci ñàkk du wéy di ko am moom président Macky Sall yéene kaay bi ne man leneen li yeexal palub gouvernement gi Macky Sall nee na saa bu ma soppee gouvernement ñàkki xarit ci waxtu woo xam ni war na fal premier ministre moom Macky Sall ba ne woon ministre yi damay soppi gouvernement gi boobaak léegi defu ko te bu falee premier ministre bu bees dana xaar ay weer laataa muy def déclaration de politique générale le quotidien ne ma moo ne day élection législative yi ñu ngi ko jàpp ci weeru juillet te saa bu élection législative weesoo dañuy seyal gouvernement gi laaj ba samp kay mooy ndax jarati na ko yooyu la élection législative direct news ne ma Antoine Félix Diome day war na daje parti politique yi ngir ñu xool caution élection yooyee ñaata lañ koy samp laas ne ma pôle des non alliés day ña ngay sàkku ñu joxe juróomi million ngir mën a bokk ci yooyu les élections le témoin yéene kaay ni ma mbaadu président daf fafaf jaaree juboo ak jeunesse am docteur Abdou Khadre Sanogo sociologue ne Macky kay ci ndamu gaynde yi daf cee nooyi waat dëgg-dëgg Marème Faye Sall mbaadu moo nekk ca palais ba nekkub influenceuse bu mag pour Macky Sall en tout cas bari nañu sopp président moom moo tax yéene kaay bi xamal ma ne Abdoulaye Diaw moo doon firnde ga keroog ndax xamle na ni bu teewee ci stade bi yàlla ak Marème Faye Sall la Macky Sall day gaay jox nañ ko bopp fi mu ne waa ji nag di gën a duufal àndandoom mi ngi ci mercato goo xam ni xamuñu kañ lay jeex moom Macky Sall mi ngi débauché gaa yaa ngay transhumé terewul critique yéene kaay xamal ma ne moom président Macky Sall day dëgg jamono ji mi ngi nag ci mbégte de ak Coupe d'Afrique beeg stade bu bees bi waaye nag fàttewul jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ci la tollu saa su nekk muy jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy xaar moom président Macky Sall di jafe-jafe yoo xam ne nag ñoo ko teree nelaw yandoor bay gént moom président crise scolaire baa ngi fi de te jàngalekat yi boo moytul daañu génn ci mbedd mi amal doxub ñaxtu tribune yéene kaay ne ma ca Kaolack day Pape Demba Bitèye nangu na fa ne moo ñàkk daal di nag félicité Bengelum source a xamal ma ne Pape Demba Bitèye kay xamle na ni recours ba mu dugaloon daf cay daal di deltu ginnaaw fas yéene nag ànd ak Bengelum jàppale ko ci liggéeyu conseil départemental ba yéene kaay bi ne ma boobu ay maire yeewi askan wi day ñu ngi ciy jafe-jafe candidat bu yeewi askan wi ci commune bu Njëbbel day yóbbu nañ ko kaso waxtu wa Thierno Bocoum di sàkkoo ci ndaw yi ñu sàmm sunu stade bi nga xam ne sunu moomeel la 24 heures yéene kaay ne ma l'opposition bi day ca diwaanu Pikine ña nga fas yéene amal ak marche nag waa Wallu Sénégal defar sa gox ak ñenu àndal fas yéene amal doxub ñaxtu ci département ba ngir sàkku nag la askan wa bëgg ca diwaanu Pikine ñu jëfee ko Mayoro Faye xamle ni bés si lu muy dem ñuy gën a amu firnde ni dañoo sàcc élection locale yi tey candidat bi docteur Cheikh Dieng moo am ndam ñu jox ko timboo te nag président Macky Sall jublu ci lenn lu dul nag faagaagal Cheikh Dieng mi nga xam ne dañu koo waxub transhumé mu lànk l'info yéene kaay ne ma walloo nga ca guerre de ñi ngi ci guerre seen digganteeg président Macky Sall foofee ca Géejawaay l'info yéene kaay ne ma El Hadji Ahmed Aïdara day fas na yéene defaraat ba mu gën a taaru stade Amadou Barry Sud Quotidien daal di may xamal ne lu ñu wax ci réewum Sénégal te waxuñu ci constitution bi day waxuñu dara fi mu toll nii kenn xamul lan mooy yees ak la ñu dindi ci constitution bu réewum Sénégal daanaka texte yi boobaak léegi ci Abdoulaye Wade ba jaaree ko ci Macky Sall ñi ngi soppi suñu caatum réew coppite yoo xam ni kenn mandargaalu ko ci biir texte yi professeur Mouhamadou Ngouda xam le ni ministère de la justice am nañ ci responsabilité ndax fi mu toll nii waroon nañ defu texte boo xam ne gaa yi ku ko soxla di nga ko mën a am waaye assemblée nationale yi nga xam ne foofee la ñuy wotee loi yi te boobaak léegi kenn mënul xam lan moo nekk ci biir texte yooyee jafe-jafe la ku ci nekk ci ñun war naa xam caatuk réewum Sénégal lan la dogal moo tax nag gaa yi dañu tëñ yenn saay di dem di wax loo xam ne amul ci génn ak firnde ndax kenn xamul dëgg-dëgg lan moo nekk saa si tembe ci constitution réew mi tës la l'observateur ne ma tës baa ngi ci l'école yi de ak crise bi nga xam ne jafe-jafe yi métti la nar a jural ndongo yi ñetti téeméer ci waxtu ñàkk nañ ko naka lañ koy daal di daboo laaj ba samp na l'observateur ne ma fi mu toll nii ndongo yi nga xam ne dañoo nekk ci classe d'examen day ci ban jaaxle la ñu toog 24 heures yéene kaay ne ma jàngalekat yi day la leen war
jamono ji mooy jël la leen nguur gi jox te tàqalikoo ak grève yi ndax nag buñ ko deful boo moytuwul askan wi si boppam ñooy faf jëppi jàngalekat yi ndax nag ñu ngi sacrifier seeni doom direct news ne ña ñuy sacrifier kay du ñenn ñu dul ay malade yu nekk ci neurochirurgie ca Fann ay liggéey lañ fay amal chantier ba nag 1 milliard ne ñu def nañ ko ca marché ba fukki weer ak juróom-ñett la liggéey ba waroon am mi ngi ci fukki weer ak ñeent ci téeméer boo jël fanweer ak juróom dong lan matal ca liggéey ba ñay liggéey ca service boobee ca Fann ñoo njëkk jaaxle ndax nag bari na ci malade yuy faatu laataa ñoo yegg si ndax prise en charge ba mooy des laas yéene kay xamle ma ni l'hôpital Matlaboul Fawzeyni te Touba day ma ngay sukuraat ñetti weer a ngi nii l'hôpital ba amul ndox libération yéene kay ne ma faw ñu wax ci Sonacos ak guuta gi nga xam ni ma nga fa fas yéene dugg Sonacos day boo moytuwul daañu ko fàtte te du yàgg ci réew mi leneen source a daal damay ci xamal ne Bamba Ndiaye SA day teggil nañ ko tuuma ci lépp loo xam ne taxaloon nañ ko ci building administratif bi nga xam ne dañu ne moom Bamba Ndiaye SA dafa laale woon ca lakk ga yéene kaay bi ne ma ab enquête judiciaire la ñu jébbal gendarmerie lu toll ci ñetti enquête technique ak ay cabinet étranger ñoom ñëpp daal di setal wecc Bamba Ndiaye SA faf nag sax investigation yi leeral ni budul woon nag liggéey yu mucc ayib yi nga xam ni Bamba Ndiaye SA def na ko lakk ga day mar day taali lay daal di mujjee gën a yées te nag l'enquête bi yëpp ma nga joxoñ baaraama tuuma société française bii di Ducwo ndax moo gagné woon marché nettoyage ba ci lépp loo xam ne nekkoon nag vert building ba Le Soleil yéene kaay ne la dakul day moom moo di soppi xar kanamu tefesug aan la ñu fa nemmeeku woon ci mbalit ak salte loolee la ñu bëgg mu tàqaliko moom te du yàgg Dakar Times daal di may xamal ne ca Tchad day bunte waxul ab coup d'état dana fa am Tribune Sport ne soxna Aïda mu Serigne Saliou day daal dinay wax ci combat Modou Lo ak Ama Baldé xamle na ni combat bu mystique la mën naa am kawo ña nga xam ne ay amateur lañ di seetaani lamb ji ku ci nekk balaa ngay dem defali sarax Luc Nicolaï it moom ci boppam war naa jóg ci boppam laataa combat bi di gën a taxaw di gën a jege si bu leen fàtte nit coronavirus romb na jege ñu mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm